maa leen di siyaar yéen ñëpp ku si nekk di la jox sa wàccuwaay nag. Capitaine Touré tey damaa def si moom vidéo tuuti quoi ab question la ma posé ginnaaw ba dossier ndaw soosu moo taxoon ñu ràjjee ka léegi yàlla def na àtte nañu ba dossier boobu mu defoon liggéey bu mucc ayib tracé ne lii ak lii la ñu dem ba ci biir justice bi jox ko dëgg maanaam juge jox dëgg amul viol amul menace de mort te moom looloo taxoon ñu dàq ka ma la laaj ndax posam bi duñ ko delloo yaakaar naa c'est possible ah ginnaaw ba dossier boobu taxoon ñu ràjjee ka ndax liggéey ba mucc ayib ba mu si def xamoon nag la moo taxoon ñu ràjjee ka léegi ndax dinañ ko delloo postam ginnaaw ba bi dëgg gi leeree j'espère hein je l'espère entre temps ñu taaxewlu li ci kanam incha allah yal nañu yàlla defal sutura ñi nga xamante ne seen mbakkan waddana ci yëngu-yëngu bi yal na leen yàlla yërëm may seen waajur xolop muñ metti na trop waaye naa bàyyi noonu ba li ci kanam incha allah yàggul